أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi gannaaw bu ngeen nuyoo ziyaare leen balu leen xaq di leen ndokkale ci jaamu yàlla di ñaan yàlla yàlla na yàlla bokk nangul alhamdulillah ñu fàttali ñu bëri ñu téere boobu ñuy wax xilaasu zahab di téere boo xam ne sa Seydi Hajji Maalik radiyallahu taala anhu moom taari ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu war a dugg nag ci alfaslu saabi wal ishruun fi wujubi taa'atihi wa mahabbatihi wa ittibaa'i tariqatihi wa sunnatihi sallallahu alayhi wa sallam buntu bi ñuy fas yéene dugg mooy buntu ñaar fukkeel ak juróom-ñaar ci buntu bi ci téere bi buntu bi nag mooy wax ci waru topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax itam ci cofeel gu ñu war a am ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax itam ci topp yoon wi nga xam ne mooy yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu woon ak sunnaam mu commencé ko wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kada ittibaau alladi yaati min al umami laha al alaamaatu qaalu inna acdamaha isticmaalu sunnatihi min jumlati al imami wa laysa nafcun ala xubbin bila camalin wa taabican sunnata al muxtaari taxtanimi wa kathratu shawqi fi luqya li sayidina min al alaamaati habli daaka dal umami wa kasru dikrin salaatin summa nusratu diinihi taxalluqun maa qad jaa min shiyamihi taadimuhu wa iltizaazun xiina tadkuruhu xubbul qur'aani wa asxaabin lahu karamihi inna alqur'aan huwa almiidaanu tacrifu minhu maa xawayta min alashwaaqi wassadami yaa man yuriidu jinaana alxuldi yaskunuhaa faqaddiman talaba almiftaaxi tuxtarami buntu bu am solo la bokk na ci buntu yi gën a gàtt ci xilaas dafay wax ni dañoo war a topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp moo tax nga gis ni daal ñàkk xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam day indi lu baree bare day indi problème bu baree bare te gaa yi loolu moo leen dal nga waa ji di doon critiquer ñi nga xam ne ñooy lal ay malaan di wax allah allah ba li nga ci fekk yëpp fekk ko ci bu xamoon dëgg-dëgg ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na yoo xam ne moo ko waxal boppam du ci dugg parce que xadis boo xam ne Ibnu Hibbaan solo na ko mu doon xadis bu wér peng kese gaa yi doon jéem a jam sax muy daraaj sax gaa yi dañ ay waxi kese la ndax daraaj ku mel ni Tirmizi indi na ko ci xadisu xasan ak yu ni mel daal kon nag moom xadis bu wér a wér boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni la yadkuranna allaha qawmun fi dunya ala furushin mumahhada xanaa moom loolu xamul lu muy tekki ay malaan te ñoom qul ud'u allah aw ud'u rahman bu fekkee allah moo leen di déranger yàlla moo ne qul ud'u allah aw ud'u rahman am na benn xadis sax boo xam ne moo gën a indi allah waaye daal xam naan daal nit daal boo bañee aw askan moom da ngay wax rek ki la bañ nag ci li ngay def te fekk na yow doo ko bàyyi da ngeen di bañante bi laa yawmal xiyaamati rek ndax yow doo bàyyi moom du noppi kon wa waajibun taatul haadi wa waajibun aji war la taatul haadi topp aji gindee ji moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mahabbatuhu niki noonu sopp ko dañ ko war a sopp kada niki noonu ittibaau aba hurayra xadis boobu nettali naa ko fii aba hurayra xam nga gaa yi dañ ko mujj critiquer ni aba hurayra li mu abdurrahman ibnu saxar li mu xam ci xadis dafa jéggi dayo bu ñu waxee rek mu yonent bi nee na te moom moo fi mujj ñëw aba hurayra ni leen xanaa da ngeen fàtte sama bés ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni ku lal malaanam fii ma def ci li ma ciy def bu soobee yàlla loo jàngati doo ko fàtte man ma tàllal sama malaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lam doon waxu ko ci kaw mu wax ko ndànk ci suuf kenn déggu ko ba mu paree ma jël sama malaan yóbbu keroog boobu ba léegi lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax di ma xam ko xanaa kon xam affaire malaan xamuñ ci dara beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk nampaale ma ba mu ñëwee kaalaam la tekki jox ko mu toog waaw lalal ko waaw bu fekkee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk nampaaleem la mën a defal loolu kon ñun lu ñu war a defal yonent bi te ñun laluñu malaan pour kenn toog ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp na ñëw di toog ci ay malaan yonent buy ñëw di ñëwee noonu ay kii yooyu déedéet dañu waroon a jàngiwaat ba xam li xew waaye xam nga boo xamul li xew ci critique rek ngay dëkk ndeysaan kada tibaahu alladi niki noonu topp la nga xam ne yaati dikkee na ko dégg nga moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam minal umami ci lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu sunna la
li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi rek ci wàllu sunna rek ni ki noonu nga topp ci la nga ca mën nag la nga ca mën am na sunna yoo xam ne yu woyof la am na sunna yoo xam ne yu diis la am na sunna yoo xam ne nangam xam nga gars yi fi la ñuy bàyyi farata di kaas ci sunna waaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko yoroon ab sikkim la bu la neexee nga bàyyi sa sikkim mais watum sikkim loolu différencier wul ay jullit comme neex nga wat sa sikkim bu dee bàkkaar sax bàkkaar la waaye du bàkkaar waaw doo fekk ni bàyyi ko noonu nag moo gën ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu ca wax moo tax waaye nag du sunna yëpp la gaa yi topp kon nag jël sunna bii yow bàyyi nga beneen sunna lekkee ñetti baaraam est-ce que gaa yaa ngi koy topp fii ñëpp dañuy dank ceeb dañuy dank ba mu baax wala ñu jël seen kudd sunna yi kay yii dañ ko topp yi ñu bàyyi ko xam nga coow fi dekk rek laha mu ne laha al alaamaatu laha ñeel na loolu al alaamaatu ay mandarga topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga am na ay alaamaat qaalu waxal ni inna a'zamaha ba ca gën a màgg mooy isticmaalu sunnatihi mooy nga topp sunnaam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam cofeel boo ne da nga sopp Yonent bi la ca gën la tax ñuy gën a xam ne yow da nga ko sopp mooy nga jëfandikoo ay sunnaam isticmaalu sunnatihi min jumlatil umami ci mboolem temps nag lu ñu wax rek nga xool ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ca gën nga def ko aywa def ni Abdullah ibn Umar bi nga xam ne bu daan ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàdd fenn sax tuur ndox moom bu ëllëgee bu fa jaaraatee dafay jàddaat tuur ndox donte saxul saw sax loolu mooy topp Yonent bi dëgg moo tax mu ne walaysa naf'un ala hubbin bila amalin walaysa nekkul naf'un ak benn njëriñ ala hubbin ci sopp rek bila amalin te jëfuloo boo soppee da ngay jëf kon nag wa taabi'an nuunu tawxiid wa taabi'an na nga topp ci dëgg-dëgg sunnatal muxtaari sunna ki ñu tànn ki taxatani mi kon nga màng koom kon toppal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko defee di nga riis wa kathratu shawqi ba tey alaamaat yi lay wax de mandarga yi wane na nga sopp Yonent bi wa kathratu shawqi bëri cofeel fi luqya ci dajeek li sayyidina ci sunu sang ba maanaam fu ñu la fekk rek mooy la daloon gaaye dem ba yàgg ñu ne dañu xaru waaw nekk fekk na boobu seen problème mooy dañu bëgg dajeeg yàlla dañu bëgg dajeeg Yonent bi du ay xaru de ñu wax ay wax yoo xam ne ku ko wax ci penc bi ñu rey la fekk dañu bëgg dajeeg Yonent bi rek wa kathratu shawqi fii luqya waaw nga xamante ni da nga taru cofee lool ci dajeeg li Seydina ci sunu sang ba min al alaamaati bokk na ci mandarga yi moo tax mu wax ji dafa réebam ni hëb lii may ma loolu hëb lii daaka yow yàlla maa ngi lay ñaan hëb lii daaka hëb lii may ma daaka loolu le dégg nga dal umami yow mi borom jamono yi yow yàlla subhanahu wa taala may ma loolu waaye ma bëgg dajeeg Yonent bi beneen bi wa kasru zikrin bëri looy sikkar loolu dafay wane ni ku bëgg Yonent bi nga ku topp Yonent bi nga ku ko sopp nga waaw bëri looy sikkar kon kay ñoom war na noo bàyyi nag wa kasru zikrin salaatin bëri looy julli di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw ak julli gii ngay julli itam waaye julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam summa nusratu diinihi topp ngay dimbali diineem ji fu ñu wootee diineem ji rek istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum fu ñu wootelee diine yàlla ji rek yaa fay jiitu ndax bëgg fu ñu la fekk da nga am xër lool ci dimbali diine yàlla ji waaw bu julli ñuy souffrir yaa nga taxaw bu def nangam yaa ngi taxaw maanaam fu ñu la fekk rek yaa ngi góorgóorlu ci di wane ne yow daal diine ji mooy sa kii moom mooy sa drapeau loolu bokk na ci sopp Yonent bi ku soppul Yonent bi mënoo loolu taxalluqu nekk noonu nga jikkowoo maa qad kaana la nga xamante dikkoon na min chemi ci ay jikko yu rafet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu la ay Yonent bi de ko tabe woon la ngay góorgóorlu di jéem a tabe bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku daan baale la ngay góorgóorlu di jéem a baale yooyu dégg nga loolu dafay wane ni ko yow ku sopp Yonent bi nga ta'zimuhu di ko màggal gis nga bii tamit gis nga gars yi dañ ko fàtte ta'zimuhu di ko màggal gis nga nit boo ko fonkee rek dañ koy màggal nit moom boo ko yàlla sax boo ko màggee boo ko fonkee da nga koy màggal yaa ngi di wax allahu akbar nit moom boo ko fonkee rek fu ñu waxee rek nga ne sama waaja moo ta'zimuhu di ko màggal waltidaadun ak bànneexu xiina tadkuruhu waxtu wuñ koy tudd fu ñu ne Muhammad nga ni sallallahu alayhi wa sallam albaxiilu ma yuzkar indahu falam yusalli alayhi ku nay dëgg mooy ku ñu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Muhammad te waxoo sallallahu alayhi wa sallam kookoy ku nay dëgg kookoo nay aywa kon bànneexu ci fu ñu ko tuddee rek nga kontaan waaw beneen bi mooy xubbul Qur'an nga bëgg Alqur'an bu fekkee bëggaloo Alqur'an bëggaloo Yonent bi xubbul Qur'an nga bëgg Alqur'an fu ñu ko jàngee rek nga yëg ni li ñuy jàng lu mu doon
waaw kooku moom boo amee loolu nga yëg ko ci sa bopp rek xamal ni bëgg nga yonent bi nga bëgg di ko jàng itam bëgg nga yonent bi ni ki noonu wa asxaabil bëgg ay saxaabaam bu ñu Aboubacar nga ni sunu waaja bu ñu Ousmane nga ni sunu waaja dégg nga wa asxaabil bañ da ngay bañ sax ba ñi ko tudd sax da ngay fexe di jël seen tur yi di ci dugal Seydina ngir rek fonk saxaaba yi asxaabil lahu karami aywa yi nga xamante ni macha allah asxaab yi nga xam ne ay tedd lañu aywa innal qur'ana naka alquran nag gis nga mu del si wàcc innal qur'an woo moom almizaanu mooy balance bi taarifu minhu ci moom la ñuy xamee maa xawayta la nga làq min al ashwaaqi ci cofeel wasadami ak taruk cofeel ci alquran la ñuy xamee ni dëgg ko bëgg yonent bi nga gis nga nit ki moom nu mu bëggee yonent bi rek ci alquran lay feeñee bu bëggul dara ci alquran faale bu ko rek xamal ni bu waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bëgg du dëgg balance bi daal ni ñuy xamee nit ku bëgg yonent bi la xam nga nit mën na dem ca fa ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yore 500 000 def ci poche ñu wax mu maye ko ba mu jeex mais bu ñuy jàng alquran mën ta génnee 1000 francs kooku bu waxee ni bëgg yonent bi c'est pas vrai mënu nekk boo gisee jàngkat yi ñooy ëpp kii lu mu tudd nabiyen yi ñooy ëpp xaalis jàngkatu alquran yi parce que loolu la parce que gars yi xamuñu ni ngay saraxee ni nga mën a saraxee ci kuy naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo defoon lii noonu nga war a lu ko raw nga war a sarax kii jàng alquran te yëngatuwul deful dara waaw waaye gars yi comme dañu bëgg mand rek ma yàlla baal daanaka ñooñu rek lañ yéene seen xaalis waaye ñoom ñëpp lañ war a jox inna al qur'ana huwa al mizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaq wasadam yaa man yuridu jinaan al xuldi yaskunuha yaa man léegi nag moo wax ak yow yaa man yow mi nga xam ne yuridu aji namm nga jinaan al xuldi aljana bi nga xam ne ajjala xuld la mooy ba nga xam ne éternel la paradis éternel yaskunuha nga bëgg koo dëkkee dégg nga faqaddiman taw kii la de faqaddiman na nga jiital ci lu wér talabal miftaaxi sàkku buntu ba sàkku caabi ja dégg nga balaa ngay jéem a dugg buntu aljanna demal xooli caabi ja mooy lan mooy yi mu la wax alquran dégg nga zikkar julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp yonent bi nag ndax al mar'u ma'a man ahabba nit ku nekk kam sopp boo liggéey ñooy bokk fa ngay dugg boo soppee Michael Jackson boo liggéey sooy boo nga ñaanal ko àjjana te xam ne fu mu dugg yow it fa ngay dugg waaw koo sopp rek loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la dégg nga moo tax mu ni yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg dugg aljanna bi nga xam ne aljanna bu éternel la na nga jëkk sàkku caabi ja mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy buntu aljanna mooy di ko tudd di ko faale bëgg ko nu raw ni nga bëggee sa waajur wu góor xam nga tey jii koo fi saaga waajur wu góor wala waajur wu jigéen rek coow li jib gaa yi nag fii la ñuy toog di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du nekk nga naan yonent bi dana ko fajal boppam du tax bàyyi woo sa bàyyi mu fajal ko boppam yooyu ay caaxaan la lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf noo wër xam nga loolu nekkul lu tuuti ndax Umar ibn al-Khattab bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu Umar dafay yëg ni moom est-ce que affaire bi àgg na foofu waaw mu daal di wax ni man nag yaa ma gënal ndey ak baay ak yooyu mais nag sama bopp nag sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko rek mu del si waat daal ni ko xool naa ba xool mais yow yaa ba sax gënal sama bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag maa ngi doog a gëm ni nag affaire bi sotti na waaw kon yonent bi amul ay caaxaan nit ku koy caaxaanee ngay toog naan ay nangam ak loolu amul la ma waxoon ci Assane Cissé rek ba waaje ñëwee mu koy waar wa yàgg lool coow li bare benn américain ñëw fëgg ko benn kurpañ ni ko kii du dégg bii lay dégg am na ñoo xamante ne ñoom daanaka loo leen waar bu ñu dégg ay kurpañ rek boo ko defee ñu bokk jàng fatiha ñett xul wallahi hasbatul fatiha ñaan yàlla réew bi yàlla def fi jàmm yàlla def ñu sutura xéwal ak barke waa Palestine yàlla may leen jàmm yahud yi dal seen kaw yàlla teg leen ay nattu delloo si waat seen mbugal ci seen kaw ba dootuñu tal jullit yi ñuy rey ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi nekk ci xat-xat yi ñëpp macha allah yàlla na yàlla defal leen ay macha allah jàmm ak sutura ñi tawat ñi itam yàlla wéral leen ci barke nabiyul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam arrahman arrahim